asalaamaaleykum daleen ak jàmm ci Xarala Academy mbokk yi seraan Xarala tey suñu tutoriel ñi ngi koy jagleel naka nga mën a def ba changer sa icône yi nga xamante ni mooy icône application yi comme ni ngeen koy gisee nii instant bi application yëpp ñoo niru icône maanaam icône boo ko déggee mooy photo bi nii comme genre ak application gis nga bii nii du fichier mais dossier la gis nga icône bi nga si def léegi nii boo ko bëggee comme nga bëgg a changer comme boo ñëwee sama disque local gis nga fii icône yëpp ñoo niroo ndax boo changé icône yenn saa yi mën na la jumloo comme léegi fu ma def course ma def nii léegi boo koy changé da ngay ñëw fii boo bësee nga bës clic droit léegi da ngay wàcc ba suuf nga bës propriété ñu nii léegi boo bësee propriété da ngay ñëw personnaliser nga ñëw changer d'icône nga bës fii léegi icône yaa ngi nii léegi yamul si icône yi kese comme boo téléchargé tamit yeneen icône ma ñëw si def comme ma ñëw def si canal bi appliqué ité léegi ma actualisé fi nga xool léegi muy nii gis nga yëpp niroo bii gis nga dañ ko tëj comme boo amoon benn dossier boo xamante ni danga ko sécuriser mën nga ko def nii léegi pour mu gën a leer xaar moo leen beneen clic droit propriété personnaliser changer d'icône et fii di dossier am MP3 dossier am na icône boo xamante ni pour son la wala di sax actualiser changer MP3 mbokk yi li moo nekkoon suñu tutoriel bu tey mais yaakaar ni jariñu ngeen si bu baax di leen ñaan ngeen abonné ci chaîne bi daal koy partager merci ba beneen yoon ci beneen tutoriel